am na catégorie bi nga xam ne mooy meilleure prestation dañ ko ciy beesal parce que dañuy gis ni am na yenn artistes yoo xamante ne bu leen invité pour ñu ñëw def prestation dañuy jàpp ne benn 4 minutes la wala benn 5 minutes dañ koy ñàkkal fay mais catégorie bi ci boppam boo ko mettre en compétition je pense que artiste bi bu ko ñoree dëgg dina xam lan la ci war a def te loolu laa seetlu ci ñi nga xamante ne ñoo nar a def prestation yi mooy Josi Madi Nabachou IMJ KMT ñun ñëpp instant yi nii ñu ngi naan waa nga am ñu ngi ci répétition bu métti ñu ngi ci préparation bu métti am na ñoo xam ne dafa ñoo ne est-ce que mën nañu def balance 2 jours avant donc en prestation de 5 minutes d'habitude daaw mu am loolu il a fallu que ñu def prestation catégorie bi am prestation de compétition pour que ñu mën a xam ne carrément ne ah lii kat bëgg naa ko gagné bëgg naa ko jóg comprendre voilà donc di revenir ci benn point boo xam ne dama ko dëgg mooy le pourquoi ñu boole ci pays africains dañ leen di ciy boole parce que c'est l'évolution normale des choses maanaam affaire yi foofu la war a dem mooy yoon la pourquoi tey bu ñu nee artistes yi nekk fii dañoo bëgg xam ne ñiy dem ci bitim réew dem ci yeneen dëkk yi ba pare di fa def concert di fa def di fa feesal ay salle comme ñoom ñeneen artistes yi bu ñu ñëwee fii di feesal salle dafa am benn liggéey boo xamante ne war na gaal seen bopp si xam ne te ñun mën nañ ko jàng te ñun dañ koy defee mooy tey boole leen ci dafay créer benn liggéey dafay créer benn bokk artistes yi ñoom ñuy ñëw di xamante di gisante di joxante loxo bi am ay collaboration artistique yoo xamante ne diw dina def son ak diw dina son ak def son ak diw nga xamante ne ki nekk fii dina bénéficier wu fans club bu këli nag fans club yi tamit bénéficier wu ki nekk fii ndaxte ñi mën a organiser une tournée dem ay di lekk xaalis di def tournée ba pare di bëgg gën a yaatal culture bi et ça va permettre dina permettre tamit yeneen artistes yi nekk ci ginnaaw di def loolu kooku bu ñu ko defee 1 an 2 ans affaire bi di gën a émerger yaakaar naa ne kooku xam nga on va parler de nekk dinañu wax li mooy écosystème africain mu ko ne yem Sénégal kese mais génn tamit yeneen seen gis seen bopp waaw parce que li ngay gis ñoo xam ne bu dee talent kese la man j'ai fekk waxuma wër naa Afrique yëpp la mais def naa lu bëri mais je vous sais que bu dee rap kese la te toute l'Afrique de l'Ouest en tout cas le Sénégal a le meilleur talent mais lan moo tax ñi nekk bitim réew yeneen dëkk yi la sous-région xam nga affaire yi ñu ngi doxee si ñoom doxeewul ci ñoom doxeewul ci ñoom fii c'est parce que ñoom ni affaire yi doxee foofu nekkul noonu lay doxee fii nekkul na lay doxee pourquoi je ne sais pas donc loolu moo tax xam nga man je lance un appel xam nga à ces artistes là je lance un appel à ces sponsors là je lance aussi xam nga un message xam nga aux professionnels du milieu en tout cas na gars yi xam nga structuré wu na gars yi fexe nekk xam nga ay pro na gars yi fexe tamit xam nga être bien entouré xam nga pour nga def de sorte que seen art seen li ñuy def loolu noonu yëpp nekk loo xamante ne xam nga bés bu ñu ko génnee nit ñi dinañ leen ci respecté te dinañ leen ci naw parce que li ngay def li ñu la ci nawul rek yaa problème li ngay def bu ko nit ñi teewoo yaa problème donc foofu daal la affaire yi toll nañ ko taaral nañ ko rafetal nañu nettoyé nañu joxante loxo nañu yéenante jàmm encore une fois ñu ñëpp bokk ñu ci booloo ñu foog ñu bennoo ko ñu njëriñu voilà donc foofu la affaire yi toll di leen remercier bu baax ci seen teewaay di leen encourager tamit ci seen liggéey voilà que les choses se fassent et que les choses avancent dans le bon sens pour tout le monde et que ku nekk képp ku ci nekk daal am nga gis ci sa bopp voilà donc di leen sant bu baax. Question, on a commencé.